daleen ak jàmm ci seen bii di Makane bi TV di leen indi ay information yu wér te wóor ca tàng ba di la wax ne kat nga daal di abonné bés cloche de notification bi pour vidéo dugal rek ngeen mën cee jot. njiitu réew mi président de la république daal nay def discours bi nga xam ni moom la ñu baaxoo muy am ñetti fan ci weeru avril jëm ci daal li nga xam ni moo di feetu indépendance gi président de la république nag daal nay def discours boo xam ne tey jii wax na ci ay poñ yu bëree bëri bokk ci yooyee ginnaaw bi muy ñëwee li mu njëkk a def mooy daal di rafetlu li nga xam ni moo di carême bi nga xam ni moom la mbokki catholique yi di woor ak ramadan bi nga xam ne ci la jullit ñi nekk tombé gu ñu tombé daal wax ni loolee li muy firndeel mooy dañoo war a boole suñuy doore waaye waruñoo xàjjali ko ndax li ñu boole toujours moo ëpp li nga xam ni moo ñu xàjjale li ci toppaat tamit moo di président ci boppam daan nay jaajëfal bu baax force de sécurité et de défense yi nga xam ne ñoo di armée beeg police ak sapeur pompier yu ko niru daan nay rafetlu bu baax a baax seenu taxawaay daan ni xam ne ñoom seen jëm bopp daal daan ni ay nit lañ yoo xam ne fu Sénégal soxlaa rek dañu say daal di taxaw def seen kéemtalaay kàttan ci taxawal réew mi ci anam gi nga xam ne mooy li gën a rafet daan nay fàttali itam jafe-jafe yi nga xam ne mooy jafe-jafe yi sécurité yi nga xam ne moo nekk ci sous-région bi fii ci Afrique de l'Ouest waaye taxawaay bi nga xam ne sunu force de sécurité et de défense yi taxaw nañ ko tax na fi leen ni ba léegi ni Sénégal yàlla mu ngi ko ciy continuer di musal ñu ñaan loola rek daal di continuer di wéy bu baax a baax daal na ci def sax ay dige daal ni daal danañ fas yéene tabax ay brigade ci fépp ci biir réew mi daanaka daal gox yu baree bari ci biir réew mi tudd na ko yoo xamante si ni fas nañ fa yéene def ay brigade ngir ñu gën a matal sécurité bi ci biir Sénégal li ci topp tamit daan président ci boppam daan nay xam le ni BRT gi nga xam ni mooy bis rapide transit gi nga xam ne mi ngi war a nekk ca Ndakaaru région Dakar la war a tàmbalee première phase bi li ci wértóor mooy nee na daal li mu gàtt incha allah danañ ko fas yéene ubbi ci deuxième trimestre deuxième semestre bi nga xam ne ci lañ fas yéene dugg loolu nag mi ngi fas yéene jël lu mu gàtt 300,000 sénégalais. Maanaam di ñetti téeméeri junniy sénégalais yoo xam ne fas yéene di ci dugg par jour lu ëpp nag junni ndaw sénégalais tamit fas yéene di ci xëy bis bu yàlla sàkk programme xëy ndaw yi nga xam ne annoncé woon na ko tamit mu waroon a jël lu tolloog 65,000 employés 65,000 jeunes ne président ci boppam daan nay xam leen daal actuellement ñu ngi ci toll ci 63,650 ndaw yoo xam ni programme bi jëlagul na leen nga xam ni daanaka ay objectif am daanaka war naa mën a àgg tuuti wala boog tuuti ci des président tamit daan nay xam leen lu mat juróom-ñaar fukki ingénieur ak juróom-ñett muy 78 ingénieurs yoo xam ne dañ leen di formé ci wàllug exploitation pétrole ak gaz bi fi mu toll nii ñooñu formé nañ leen ngir taxaw fas yéene daal di exploiter gaz bi ci biir fii Sénégal état bi tamit nee na dana continuer di jàppale sëy yi nga xam ne wala bokk borom kër yi nga xam ne dañoo ne ci ay jafe-jafe ci wàllug seen loxo jotu seen ginnaaw nee na état bi ndimbal li nga xam ni moom lay doxe ak ñoom ba léegi nii fas na yéene wéyal ko waaye daal bu ko dana ci def kéemtalaay kàttanam waaye fa su yéene genn wàññi ko am ci jëme ci côté boobule. li ci toppaat tamit mooy président daan nay xamle ni ci biir réew mi yëpp fi mu toll nii lu mat 60 chantiers yoo xam ne chantier public la ñu fi mu toll nii nee na état bi mu ngi koy amoon fépp ci biir Sénégal loolu di firndee ni daal état plan Sénégal émergent bi ci ni mu ko waxee woon moom jëm boppam daal nee na jàpp na ni fi mu toll nii mu ngi ci yoon woo xam ni mooy yoon wi gën li ci topp nag mooy président de la république daan nay xamle ni daal fi mu toll nii Sénégal nag ñun ñëpp ñoo ko bokk kon jàmm rek moo xàcc suñu biir ba tax na fi mu toll nii moom na daal nay ubbiku ngir ab dialogue daal di dox digganteem ak mboolem koo xam ne kilifa nga ca biir ci réew mi ñu moo xam wàllu goo mën a fare kilifay diine yeeg kilifay aada yeeg kilifay économie yeeg ñeneen ak ñeneen ñëpp fas na yéene ubbiku ci ñoom ngir mën leen waxtaan waaye nag waxtaan lay doon woo xam ne day tege ci li nga xam ne moo di les valeurs de la république noonu la ko xamlee moom moomee di président de la république jeexal ay kàddoom daal di ñaanal Sénégalais yëpp feetu indépendance bu jàmm ak salaam ñu dund ko anam goo xam ne mooy anam gi gën a yaatu gën a jàppandi ci mboolem Sénégalais bu mën di doon di ci profité rek seen bi Makane bi TV di leen jaajëfal bu baax a baax di leen ñaanal yéen itam yéen ñëpp yéen ñi nga xam ne yéen a continuer di ko topp fu nekk di fi taataan ay xibaar di leen ñaanal kenn nekk ci yéen daal ay feetu indépendance su jàmm ak salaam di ñaan suñu borom defal ñu jàmm salaam ju yaatu.